قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون شدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. barkeb Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba. mbokki jullit yi mbokki taalibe ñi seetaan ci Mbectemi TV ñu ngi leen di nuyu ci fu ngeen mën a nekk ci àddina bi kenn ku nekk ña ngi la fay fekk fa nga nekk di la nuyu ci sa tur ak ci saw sant waaye di nuyoo bi gën a matale rek te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dellu di ñaanaat Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Cheikh moom soxna jëmb moom maam Modou Moustapha Fall suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba lim naa la liggéeyal Cheikh Ibra mu def ci lu kawe njortam. ginnaaw loolu ñi ngi ñëwaat ak yéen ci seen 3e numéro boo xamee ni émission la buñ leen di defal fii ci Mbectemi TV muy émission boo xamee ni day dox ci ndaw ak murit. قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم. tàmbale woon nañ defoon première bi def 2e bi jamono ji ñi ngi ci 3e bi te mooy ñetteelu épisode bi. képp koo xamee ne yaa ngi ko doon topp nag da nga yëg ni waxoon nañ ci cosaanul yoonu murit ak sosam waaye murit bu ndaw bi li ko sëriñ bi njëkk a digal te moom mu dem jàngi waxoon nañ ko waaye ba tolloon ci nag ginnaaw bu jàngee ba pare lam ca war a teg mooy wutub sëriñ. waaye kon dañuy tàmbale foofu leeral ko waxtaane ko mbokki taalibe yi. na ñëpp xam ni ab sëriñ yàllaa ko santaane yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi l wasilata. mu mel ni bu fekkee sëriñ bi suñ borom daa wax loolu ci alxuraan dangay dégg ni am na ñaari diggante yu fa nekk. bu ne yaa ayyuhal ladina ni amanu boobu moom mi ngi wax ak ñi nga xamee ni dañoo gëm mu daal di jàll muy benn. kon amano moom dugal na ñi gëm ba pare mu teg si ittaqullaha mooy ragal leen yàlla. kon dèjà da nga yëg ni ñaari mbir a ngi noonu. gëm na ki gëm moom la yàlla digal yépp mu teg ko ci ñaareel bi mooy ragalal yàlla. kon kooku yàlla digal na ko mu ragal yàlla kon kooku gëm na ba pare ragal yàlla. 3e bi nag mooy kon wabtaxu ilayhil wasilata dem leen ngeen sàkku ab wasila boo xamee ne moo leen di wammat indi leen ci man. wa kunu ma'a saadiqin ànd leen ñi nga xamee ne ñoo dëggal mooy ñi nga xamee ni dañoo dëggal tegu ci yoon ñoo la mën a wammat nag yóbbu la fa suñ borom. loolu it am na ay yeneen aayaat yu nekk ci alxuraan yoo xamee ni ñoo koy dëggal ndax pour nga am ay dalail mooy ay tegtal yoo xamee ni yow jullit bi fa nga war a dellu. tey bu fekkoon ci Sénégal la dañ naan constitution nañ wax ban article moo wax nangam bu ko defee ñu doog a mën a kii. bu fekkee it da ngay wax ci philosophie dinaa ne da ngay citer ban philosophe moo wax loolu bu ko defee nga mën a wax Platon wala quelque yeneen philosophie yi nga xamee ni maanaam ñoo wax ci yooya nga mën leen a citer andi leen dugal leen ci say argument. léegi nag bu fekkee jullit bi argument yi gën a wér mooy alxuraan. alxuraan dafa wax loolu mi ngi doon bayaatu ridwaan mooy jaayante ngërëm li. foofu dama koy tënk waaye la ca xewoon mooy ba yonent bi yónnee Seydina Ousmane mu dem Màkka ñu téye ko fa ni ko di nga mën a wër kaaba gi waaye yonent bi moom du mën a wër ci at mi mu ne leen du ma wër wax ju gudd jooju am ñu ñëw ci yonent bi ni ko Ousmane téye nañ ko moom day ña ngi koy waaj a rey
yonent bi nag daan ni képp koo xamee ni yaa ngi fii na nga ñëw jaayante ak man ci faatu mooy li nga xamee ni ci la saxaaba yëpp jëlee seeni loxo teg ko ci kaw loxo yonent bi jébbal ko seen bopp jaayante ak moom ngir ñu dem. léegi nag foofu di nga yëg ni ci la yàlla waxee aaya ni inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim daan ni yow yonente bi ñi nga xamee ni dañoo jaayanteeg yow c'est-à-dire ñoo jël seeni loxo teg ko ci sa kaw loxo jamono ji li ñu gis zahir mooy dafa mel ni seeni loxo ci sa kaw loxo lañ ko teg waaye ñu ngi ko teg ci kaw loxo yàlla ndax yàlla ak yonente bi amul différence man yuti ar rasula faqad ata Allah yàlla daa wax ni képp koo xamee ni topp nga yonente bi daal di indi benn baat boo xamee ni ci grammaire arabe bu duggee rek ànd ak verbe passé day dëggal mbir dañ naan sa dëgg-dëgg loolu lu am la yàlla dañi ko topp yonente bi daal ni faqad ata xat bu ànd ak verbe passé rek mooy dëgg-dëgg loolu am na c'est-à-dire tey ku doon dugg ci école ñu ne la professeur bi ndax ma nga fa wala déet te yow gisagoo professeur bi ngay sikki sàkka nga ni mën naa am loolu moom leerut waaye ki gis professeur ba xam mi ngi ci biir classe bi moom bu génnee moom mën naa waat ci ni gis naa ko professeur bi mi ngi ci biir classe bi léegi faqat atan la mooy sa dëgg-dëgg ku topp yonante bi yàlla nga topp moo tax yàlla ni ñi jaayante ak yonante bi dafa mel ni moom lañ jaayante ndax ku teg sa ay loxo ci kaw loxo yonante bi ci kaw loxo yàlla nga ko teg amaat beneen aaya mooy ginnaaw bi ñu jaayante ba pare yàlla wàcce aaya mooy laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara mooy yàlla gërëm na ñi nga xam ne jaayante nañoo ko yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci suufu garab gi foofu it kon ñi jébbalu woon la foofu di ma dugalaat ci beneen xeetu njébbal loo xamee ni sénégalais yi dañ koy faral di wax lu bare mooy ñi jébbaloon foofu mën nga jàpp ne ay góor lañ kon waaye bi yonante bi demee ba fatxul màkka am ba mu ñëwaat màkka ba moom ko ba toog nit ñi di jébbaluwaat bu bokkut ak jébbalu gu njëkk ga foofu nag la aayab jébbalub jigéen wàccee nga xamee ni dañ naan la fii Sénégal dañ naan jigéen war a jébbalu daa war a xaar ba amub sëriñ doog a jébbalu ba am borom kër doog a jébbalu waaw ban xeetu borom kër ngay am doog a jébbalu si moom ndax njébbal daa am ñu ko war a nangu am ñu ko war a nangu léegi man bu fekkee man waruma nangu njébbal bokkuma ca ñañ seexal ba mu war a nangu njébbal bokkuma ci càllal ak sëriñ Tuubaa ma ni maa nangu njébbalu kii di sama soxna foo ko teg kon loolu benn la ñaareel bi it mooy mën ngaa am borom kër boo xam ne yow soxna si sax yaa ko mën a yóbbu àjjana ndax la nga xam ci diine xam ko ci lislaam moom borom kër gi xamu ko kon bu yóbbu àjjana day am soxna si moo mën a yóbbu àjjana borom kër gi mais borom kër gi du yóbbu àjjana soxna si c'est-à-dire tey Firawna ak soxnaam sax tey bu àjjana doon am ëllëg soxna si bu fekkoon ni muy demee soxna si mën naa yóbbu Firawna àjjana léegi nag da ngay yëg ni daa am aaya bu wàcc boo xam ne mooy digal jigéen ñi ñu jébbalu yaa ayyuhal ladina amanu ida jaaka al muminaatu yubayi'anaka ala an la yusrikna billahi shay'an ila axiril aaya yàlla dani yow yonent bi sallallahu taala wa sallam jigéen ñi bu ñëwee ci yow di jébbalu ci yow di jaayante ak yow dañ jaayante ci nangam ak nangam ak nangam li ci am importance yubayi'unaka bu fekkee ñëw nañ di jaayante ak yow kon foofu ngay amee aslu ci ngay amee dalil mooy tegtal boo xamee ni jigéen war naa mën a jébbalu kon foofu it loolu nañ ko xam kon jébbalu góor war na koo def jigéen war na koo def léegi ñu ñëw nag ci jébbalu googu bi ko ñooñu defee ba diggante bi yonente bi demee daan nañ jébbalu ci xulafaa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon bi fi Ababacar ñëwee ñëpp dañoo yeesal seenu jaayante ci Ababacar bi mu demee ñëpp yeesal seen jaayante ci Omar bi mu demee noonu ba Umayya yi ñëw Abbas yi ñëw ba dawla islamiya daanu mooy état islamique daanu ci turc léegi nag daa am lenn loo xam daa am mooy lu far mooy li fi yonent bi andoon sunna si far kenn xamutut jébbalu ba bi Sëriñ Tuubaa di ñëwaat borom lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhu garra wa inni ahmadu sunnaam sa nga xamee ne andi woon na ko te jébbalu bokkoon si te mu faroon man loola daa bokk ci li ma war a yeesal gi jébbalu daa bokk ci li ma war a yeesal moo tax kon sëñ bi ñëw yeesalu jébbal laata am koy yeesal moom sëriñ bi moo njëkk a jébbalu nee na baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa xawli fajara daal di waxaat ni baayaatuhu fil barri taxta shajara wal jawwu tayyibun wa xawli barara daal di wax ni ubaayul yowma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa Sëriñ Tuubaa daa wax ñetti façon ndax ni mu ko waxee bari na ni
jaayante naag yonent bi sallallahu taala wa sallam ci bisub tey bii waaye li ma jaayanteeg moom mooy fas yéene koo liggéeyal liggéey boobu ci la tuddee xaadimu rasul dem ba weesu garaatub xaadimu rasul dem tudd garaatu am garaatub xaddiim xaadima xaddiim bokkul xaadim siise la maanaam day doon ci nit ki tey nit ki mën naa doon xaadim ëllëg du ko doon c'est-à-dire mooy kiy liggéey ci kër gi ñu ne ko dañ lay fay par weer nangam saa bu fay gi dakkee wala mu feebar dem seen kër liggéeyatut loolu dootu tuddati xaadim dootu tuddati loolu parce que nekkatut loolu léegi nag bu fekkee xaddim sifa la boo xamee ni day éternel loolu la ñuy wax siixatul mubaalaga mooy góomu robaale ci waxin boo ko xasee am sang la di la jullee di la suul du tax mu deñ loolu mooy xaddim mooy loo xam ne day continuer ci ngay déggee sax Sëriñ Tuubaa bi mu duggee ci gaal gi li ko yàlla wax ni moom nga doon waxu ko xaadim nga doon mais dañu ko xaddim allamani rahmaanu fi safina bi annani xaddimu dil madina xaddimu dil madina garaat boobu la am ci biir gaal gi waaye da ngay yëg ni kon Sëriñ Tuubaa moo njëkk a jébbalu waxaat na ci biir géej gi la jébbalu naa ci biir géej gi baayaxtuhu fil baxri jébbalu naa ci moom ci biir géej gi te booba daa nekk ci taatu tefes mu metti lool mu yeesal jébbalam digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baayaxtuhu fil baxri taxta sajara te boobu ci suufu garab la doon te aaya bi ma la wax sànq yoon saxaaba yi doon jébbalu ba ñuy jébbalu ci suufu garab la woon laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta sajara loolu aayab alxuraan la Sëriñ Tuubaa ñëwaat bi muy jébbaluwaat jébbaloo ci taatu garab noonu la demee bi mu demee ba géej gi jeex mu dem ci gànnaar daa yeesalaan jébbal gi moo tax mu ne baayaxtuhu fil barri fee fil baxri la mooy géej gi fii fil barri la mooy jéeri taxta sajara fee dani wal baxru muswidun géej gi di duusu waxawli fajara ñi ma wër ñëpp nekk ay kàccoor mooy tubaab bi lay junj foofu fii nag dani baayaxtuhu fil barri taxta sajara jaayante nag moom ci gànnaar ci jéeri ji ci suufu garab waaye wal jawwu tayyibun maanaam bii mooy environnement bi nekk fii ci Mauritanie environnement bu teey la kon wuute nag bi mu nekkoon ci biir tubaab bi fii nag mu ne wax xawli barara ñi ma wër ñu baax la boobu mi ngi junji sorofaa yi sërif yi kon Sëñ Tuubaa bu fekkee jébbalu moom moo ko njëkk a def ginnaaw Sëñ Tuubaa nag bi mu wootee njébbalu ci Mbàkke Kajoor 1883 Sëriñ Adama Gueye wax nañ ni moo njëkk a jébbalu loolu daanaka leer na ba may sos yoonu murit moo tax mu ne awwalu man baayaani wa amana bi Adama Gueye ki njëkk a jébbalu mooy Sëriñ Adama Gueye mooy bi ko ndigalul woote njébbal dikkale waaye biñ demaatee nag ba ci yeen Jolof la sëriñ bi woo Sëriñ Modou Rokhaya Bousso Sëriñ Fallou Mbacké Sëriñ Massamba ni leen li fi nekk nag dama leen a bëgg a xamal ni leen doom taxut nga jot si nekk jarbaat taxut nga jot si nekk rakk taxut nga jot si li siy jotale mooy joxe sa bopp ba pare nangoo liggéey def ni ñëpp foofu fi la Sëriñ Fallou jébbaloo Sëriñ Modou Rokhaya Bousso jébbalu Sëriñ Massamba daal di yeesalaat seenu njébbal ñu yeesalaat seenu njébbal Sëriñ Fallou bi mu jébbaloo ba pare daa dem def si ay bayit ya bokk na ci lim ne biatu bu nuwati bil irada lakum li kay uhza bi xarqil aada daal di waxaat min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni daal di wax Sëriñ Tuubaa ne ko jébbalu gi ma defoon a yow fii sànq léegi damaa dem defi bayit ni jël naa sama njureel gi nga ma juróon jaay la ko jënde ko taalibe li ngay jaay nag mooy comme tey boo yoree kaamil bi dañ ne kaay ma jaay la ko ni la ñaar fukk laa la koy jaayee jox la nga jox ma ñaar fukk Sëriñ Fallu daan ne bi ma jaayee njureel gi ba nga jox ma njëg gi muy ñaar fukk yi ba ma téye ko pare ñaar fukk yooyu jëlaat naa ko joxaat la ko addee ngir bëgg a am xarxol aada maanaam mooy doon koo xam ne ku yéeme la moo tax dina ma ci dugal sax borom na am mu am Sëriñ Fallu waaye li ko waral mooy dam jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa waaye loolu it suñ borom da koy maye na am mu am suñ borom da koy maye xam naa loolu beneen xeetu tem lay laaj ak yeneen xeetu jotaay insha allahu rabbi kon di nga dégg ni kon njébbalu ma nga tàmbalee ca fi ma ko tax ca yonante bi saxaaba yi jébbalu Sëriñ Tuubaa ñëw jébbalu Sëriñ Fallu ñëw jébbalu kon dèjà da ngay yëg ni kon lii moom yow murit bu ndaw bi dèjà kon bi jàng ba pare li nga war def mooy wuti sëriñ qad qaala Muusaa qaadimul qadiimi liman awaa taqaddamul qadiimi